أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا ومصطفانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بكي من حاج سنة النبوية، بكي عقيدة منهج السلف الصالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سنت الله سبحانه وتعالى سنت جي الله مرغم أسفين نيجي توب دلي سموم نيجي كوينيان مسلين سن أي بكم أكسني نوتي في جف دي سيدنا ملكين نكوي الله جامو سيدي جكدو موم مملك لين وري جامو نيكو بكالكين ngi julli ci salmal ci ngam ji min def Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam siyara sahabati kiram ridwanullahi ta'ala alayhi yami andora gam yi mom leeru alquran ak sunna ak kep ko xamne mo ngi soobu sen jub defenge sen jess bokkoy def sen ginaaw lolu do mo ndey yimba ci julli ci ngi delu wat ak yeen ci sen jotaay tafsir alquran alkarim ñi ngi won ci suratul furqan dem na ñu am ci gërem ben ni laaya di wara ñew ci laaya juroom ñaaré la ganna bi borom bi subhanahu wa ta'ala leralé di wax né alquran gi nga xamanténé ومن الواكسين لبي صلى الله عليه وآله وسلم فضرم بي سبحانه وتعالى لجيجي مي وخني لك القرآن أساطير الأولين له وخمسة لينكو إجيكتين لبي صلى الله عليه وآله وسلم أي سبرا أكين قول يالله فخص لولو dindi lolou tekko nalé wax yengibi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurar rahima wa xamne ki wacc alquran moy ki nga xamne mo xam lepp lo xamne moy mboti asman ak suuf ndax wam yalla subhanahu wa ta'ala djegla kon la borom yermande la ci borom subhanahu wa ta'ala di ñoo di ñu leral ne ñoo ba fa amone ay wax yo xamantene li ko doon wax ci yeen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ne mom wote bi muy wote ne ab yenente la lu ñu wara sétat la ndax yenente bo xamantene da ngay lek ñam di dox ci marché yi koku daal yéeme ne ñom yéeme ne lool ci ñom nan la ki di nekke yenente bi yalla subhanahu wa ta'ala di yoni ndax loolu dafa melni ay yit la ci ñom ko xamantene kilifa gu tollu ni gu yalla yoni subhanahu wa ta'ala di togi la ci ñam ba pare di doon ko xamantene day dem ci marché yi ci borom subhanahu wa ta'ala di ko nekkal ci alquran alkarim mune wa qalu ñu ne ñu wax nak mom moy wa quraysh ndax ñoom la yeen bi sallallahu alayhi wa sallam togalon di leen waar
ilen delo ki Allah subhanahu ve ta'ala. Ma li hada rasul? Lu jot ki nga xamantene mo ñew di wax ne yeenante Yalla la. Ma li hada rasul? Ana lan mo jot lu xew lan mo arrivé ki nga xamantene moy wote ne ak yeenante la ya kulu ta'am yent bo xamne day lek ñam wayamshi fil aswaq yent bo xamne ne day dox di dem ci marché ya lawla lu te won on jile ñu wacce ilayhi ci mom malakun ben malaka fayakuna mu nek ma'ahu annak mom nazira mu nek wararika nek xupati sax ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala kon lool lañu posé comme question waaye question boo xam ne pour déstabiliser ko la pour wone ko amul valeur bu muy wote ne moom yàlla subhanahu wa taala moo ko yónni jël nañ ci ibne ishaq ci siiram mu ne jotaay boobu yenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ngi toogoo nag kilifa yi quraysh ke leen jiite woon nag mooy uqbata ibnu rabia ak ñeneen ñu dul ñoom ñu ñëw di am ay proposition yi ñuy proposé yenti bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ne ko ya muhammad إن كنت تحب الرياسة وليناك علينا وإن كنت تحب المال جمعنا لك من أموالنا أكيد أنت وقويش ما يوخم أنت دخل منكم إنك يا محمد ndax gëmuñu ko woon moo tax ñu koy wooy muhammad su fekkee ne kilifteef ak njiit moo la tax a jóg ñëwal ñu fal la nga noon nga doon suñu kilifa nga doon suñu njiit su fekkee ne alal moo la tax a jóg ñëwal ñu dajaleel la alal nga bàyyi lii nga xamante mu ngay woote di yéen di sallallahu alayhi wa sallam rejeté seen proposition yooyu yëpp foofu la ñuy delluwaat nag commencé di ko sànni ay trac di ko xeeb di ko doyadal di ko tuutil di ko jaboliser comme ñuy def ni rek jamono ji loolu nag kenn ku nekk ci ñu war na ci jël leçon leçon bi ñu ci jëlee moom mooy bépp jullit boo xam ne am nga jëg rek xamal ne yow kat nga sa valeur jullit kenn amul njëgam kenn amul njëgam bépp amul benn mbindeef bu am njëgu jullit jullit kenn waru ko krompe corruption warul woon laal julit bëgg njiit warta tax nga jaay sa diine jaay sa ngox bëgg alal tamit warta tax tamit nga jaay sa diine jaay sa ngox yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu modèle
kon lepp lo xamne bimu bugge sabax al aqida as sahiha al dawla al islamiyya as salima wa xamne bu deugar la rafiha dafa am yo xamanteni ay principe yo xamne mom la ñëk samp moy principe dignité principe ñak ni ñak la mëna manipuler principe am full ak fayda ci mission yi nga xamanteni mom nga yor kon cëpp ko xamanteni nga bëgg walu njit wala nga bëgg alal moy jundiko lolé nga jaay ko sa diiné jaay ko li nga xamné moy sangor question bi ko le question bu banal la question bu banal la moy question bo xamné né question bu tekki wul dara ndax النبي صلى الله عليه وسلم في كل سن كلام لجدو سن كلام لا يرو سن كلام لا ماجي بموي ووتي ليغا خامتي موي لي موي ووتي كاتنا سخنا في سن كلام ام نين جابو سي سن كلام لي نكاي يوني موي ام نين فكي ات كون سنيو ني يالا كوي ني با باري ني ميت ان كوز ليك بموي ليك ني ميت ان كوز dox bu muy tax ci marché yi ça veut dire que ni ñu waye di leen donc yeesu lu mu mus walu diine da ci waye di lool da ci waye di lool du ci xam dara kanker lay doon borom bop bu ubu lay doon ci walu diine motax ñi nga xamne xamuñu diiné janguñu diiné suñu waxé da ngay yaatan ay xalé ñoy fo ndax yeen nabi sallallahu alayhi wa sallam da don dem ci marché di faji ay ajom ci marché ba am tan waye tamit di den jangal li nga xamantene mom lañu wara soxla ci lepp lo xamantene luy duppo diine ji nga xamantene mom la andi ñom nak ñu ayibal ko ci dënd mu dem marché ak lek mu lek ñam ñam di ko comparer ak kafira yi qaya firay ak muluk yi nga xamantene al jabadira may bur yi nga xamantene ñom lañ doon woy ay kisra ak qaysar ak yeneen bur yo xamantene ñoo doon mbeur mbeur li ci kaw suuf ci ya yaqal ni sallallahu alaihi wasallam fa kene yalla subhanahu wa ta'ala moko yoni noone ñoo ñu mel nga xamne lañ leena gaw ci bir ay chato ñi nekk fofu gis leen du yomb gis seen njabot du yomb jaxasat nit ñi événement ba événement lay doon dañu yaakaar ne yeenent bi sallallahu alayhi wasallam non la wara doon yeenent sallallahu alayhi wasallam da ñew wara changer li nga xamne te moy doon bi wala ne ki nga xamne tane kilifa yi warna di lekk ñu du ko rus fa def waye tamit du ko sa dem tamit ca marché ba di jubban ci wa marché ba waye tamit di fa faji ay soxlaam motax bi nga xamne tane remettre nañ en cause yunni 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 bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yalla tontu len yalla ne
وما أرسلنا قبلك يليوما كنينغا خامنتنا يولا جيتو من المرسلين كندو يالي إلا لذل إنهم يوم لا يأكلون الطعام لمن لكنهم ويمشون في الأسواق عندما دمت ما سيع كلول أمو لن لوشي روس أمو لن لوشي أمني أخوة أخي دخار ميشن نوبل لا لجوخ لنجا إدفلي بيوخ سجينيك لازكو واني وتحكيلكو سجيني فكتني دفعي طوب muy dox do liggey do dem fen do dugg ci bi nit ñi di xol lu ñu dund di len jubanti yo defé nga don kifa ñaarel ci momay dem marché lu dagal la wut li nga xamné moy wursa ak wut dund lolu ci nek ndax amna ay bo xamné dem ci nek dem fofu ngir fajj sa aajo ndolu dal ma ci nek te marché dafa nek bërb bo xamé ne bërb stratégique la fa la nit ñi di dajé mbolo mi fa la ñi dajé ku xey yépp marché ngay dem dëkk dëkkaan yi ñom ñëpp dañ fay ñëw di converger di ñëw ci marché bi di xum fofu dafa nek ben point de point la bo xamantene point bu stratégique la pour walu da'wa so gisé ñi nga xamantene borom société yi ñi jël seen auto ci yeb ay bagage dem ci luma yi ci ne fi al khams la luma jare ci ne tam dañ dem luma gossas tam motax moy la fay nek ci nit la fay dajé ci nit dafa duñ ko mëna am ci bir kër yi wal ci mbedd mi su booba nag faw yent bi salallahu alayhi wa sallam di dem ci marché ya benn faji fa aajom ñaar di jubbanti ñi nga xamante ñooy dëngal si wàllu njënd ak njaay ñetteel bi point stratégique la ci wàllu da'wa ci da'wa al islamiya kon lolou lu mata baye xel la ñi posé ay question nak ñu lawla unzila ilayhi malak ana lan mo de won ñu wacce malaka andak mom lu taxon wacce ñu malaka ñew diko deggal ci limuy wote diko jappale ci wote bi fa yakuna ma'ahu nadhira malaka bobu don ko xamne day nek ku koy jappale ci walu wote bi ak walu jajjati bi kon ñoom lu liñu bëgg li bëgg mom moy li dopp ko li nga xamné moy seen xel awwal lañu né yulqani sanni ilayhi ci mom kamzun am kom li sanni ko kom gu bari rek kom ni ko ñen ni di waxé tok muy dox tok muy dox nga tok rek defo dara jëndo jaayo goro yatto bayo nga bëgg nak sey ngir di doxal ñu lay sànni rek ay addiya di la sànni li nga xamantene moom mooy da jox ay enveloppe xaalis rek da toog déedéet wala ñu ne aw yulqa di am seen xel ci wàllu matériel rek lañ ko tek mo tax ñuy wax wo mbirum matériel aw wala yulqa ñu sanni ilayhi ci mom kanzun am koom goo xamantene ci lay sukkasndiku di ci dund baña dem ci matériel baña dem ci li nga xamantene mooy
gene ci bis awwala takunu nek lahu ñel ko mu muhammad jannatun aw tol soluna ko xamne amna ay meññef yo xamne yaakulu minha da ci lek mu ci lek da xamne ne du ko du jar mu gene dem ci marché ba di jënd ci jaay wala mel non wala lañ ko don xarabe yaakulu taam ñu wa dañ fi di confirmer lek bi ma gis nga yefe ni mu waye de ma yahadha rasul yaakulu taam si ñu ñoo ngi nako awwal yulqa yusana lil tamzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha yeen yeen ngi koy ayibal ne day lek ba pare wax ne wala ñu jox ko lo xamantene ci lay lek ko xam ngeen ne doomu adama la kaddu doomu adama bi mu ñu ci genn te doomu adama ci ay doomu adama ñu ko mëna yoni mo wax ñu wa qala ni adh-dhalimuna tunkati wa qala ni adh-dhalimuna tunkati in tattabi'una tafulin li illa ludul rajulan mashura gor go xamene dañ ko njaba ndax ki limuy wax ke munu ko deg ci limuy wax ke munu ko deg kon wax waxina ku ñu njaba da xamne du wax ak sago du wax la mu xam waxam du day désordonné wu lolou lañ ko jappé té yéne du sallallahu alayhi wasallam limuy wax wax du nité la wax du ordonné wu la wax jo xamné né ku sa yuur way soko dégé di ko comprendre kon li lañ wax intertejouna illa rajulan mashura alay unzur khalal kayfa naka darabu lak al amsal lañ lay joxe ay misal lañ tanni ci yow ay misal khala rek misal yi ñu lay joxo motax fala yastati'una sabila sen kaddu mën ta jub ba ñu mën a tege ci yoon mën laa wax loo xamantene mën na laa convaincre wala mën naa convaincre nit ñi wala yastat yoon duñu mën a man tege sabilan ci yoon su fekkee ne argument yi nga xamante moom la ñuy argumenté wu fekkee ne wax yu xeebu yii la ñuy wax lu tax muy dox ci marché bi lu tax muy lekk lutax muy nangam lolou tam nga ne ci ay mag yo xamantene ay kilifa ngeen di wax yu tuuti yi wax yu sew yi lolou day wone xelu yefe ci walu kaddu diine xel yu xeebu len ci yore suñu waxe nga xeeb len suñu jëfe nga xeeb len aduna nak mën nañ cee yewu lool nag mën nañ yewu ci aduna lool waaye su ñëw ci kaddu diine ka gis leen ne seen xel yi seen picc moo leen ëpp xel kon borom bi subhanahu wa taala gannaaw bi nga xam ne nee na xoolal nuñ lay dóoralee ay misaal loolu yóbbu leen ci sankute loolu moo leen yóbbee munuñoo tege ci yoon al ne tabaarak sa yiw bari na sa yiw borom bari na alladi ki nga xam ne insaa su ko soobee jacala mu defal laka ñeel yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam xayram min dalika lu gën loolu lu gën li ñuy wax jannatin ay aljanna
تجري بدوم تحتها ثريا الأنهار أي بخر ويجعل لك مدخلا قصورا أي فليا خمسين كنغي نك ندك وإن شاء الله تعالى نيجي ملي في تفسير دي ليكي جبني يعني الله سبحانه وتعالى من نقوليكو لك لو خمسين جنتلني يعني الله سبحانه وتعالى ديقلنيكو هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.